Salaamaaleykum guys, salaamaaleykum guys, salaamaaleykum guys. Guys, yéen a ngi fii de seen taga si vidéo. Quoi de neuf docteur? Tey nag dañoo ñëw wax ci benn sujet muy rap bi. Gars yi gis ngeen ni rap Galsen dafa nii dafa yëngu. Gis ngeen ni rap bi léegi dafa yëngu. Rappeurs yi ñëw nañ génnee nañ son yi neex, gis nañ fi ay featuring yi neex. Gars yi kii bi nag dañ koy doore nga xam ni moo di Matadi génnee na benn son tuddee ko namel. Personnellement man seetaanaguma son bi mais teaser bi rek ba ma ko gisee xam naa ni son bi teaser bi li muy annoncé day annoncé son bu neex teaser bi rek boo ko gisee nga xam ni son bi dafa nar a dóob génnee na son bu tudd namel. Aussi gis nañ waa Akhlou Brick, voilà Akhlou Brick Paradise encore une fois wan nañ ñi gars yi ñoom ils sont au top. ñoom nañ gars yi ñoom dañoo mën quoi ay gars yi ñu nekk di xëccoo king beeg ni moom ñoom seen yoon mais ñoom dañuy toog seen ruxum yi à chaque fois bu ñu génnee bi da ngay gis ni ñii li ñuy génnee dafa dóob tuddee génne nañ benn son tuddee ko nga xam ne moo di famous moo di yaakaar naa ni c'est un mot en anglais mais ñi jàngul anglais sax xam naa ne xam nañ ko mooy affaire de célébrité mu nekk question de société mu nekk question boo xam ni Sénégal daanaka ñëpp koy dund. Tey jii Sénégal koo laaj danaa la man star laa bëgg nekk soit moo xam si football bi moo xam ci rap bi moo xam si série yi koo laaj danaan la man star laa bëgg nekk. ni ñu koy illustré seen woy mooy dégg nañ ci woy bi mun naan man dama bëgg génn télé mel ni Doundou fede vidéo TikTok challenge waa kañ la ma mën a di feeñal man I wanna be famous ay yére oto boolul gis veena ko ay diamond ceena bu ci luy vie lu bu tenga I wanna be free I'm better than life dama bëgg mel ni Doundou fede vidéo aussi dégg nañ naan mbaro di kañ la may feeñal Doundou fede vidéo bu ñu ko xoolee star la tiktoker la influenceur star la mbaro aussi ñoom ñooy tourné série yi aussi am nañ influence gars yi dañ leen suivre kon ku fa génn daanaka da ngay siiw. Aussi gis nañ Ngaaka Blindé mu génnee benn son mu nekk aussi son bu neex voilà mu nekk son bu neex gis nañ aussi Wally Seck génnee benn son tuddee ko lune de miel waaw foofu moom yaakaar naa moo soxna si ñoo ànd di ko wax heure de ménage voilà ba ñu marié xaw na am tuuti diir mais ba tey lune de miel la voilà mooy loolu. Gis nañ Dip Doundou gis donc Dip Doundou gis moom génnewul son mais gis nañ ko mu ànd ak benn boobu tudd Shecky. Personnellement xaw ma ko woon mais depuis ba mu defee son ak BMJ ba léegi tuddee ko Boy Dakar voilà c'est laa xam ne waa ji am na talent. Aussi son bi neex na waaw moom BMJ seen featuring boobu neex na trop mu pare si BMJ ànd ak Dip Doundou gis def benn featuring waaw mu nekk son bu neex mu tuddee ko Vybe c'est un mot en anglais ñu gis Dip Doundou gis bon. xaw na raar génnee son mais teewul ba tey niveau baa ngi boo gisee li mu teg foofu xam ni waa ji mooy loolu. Every day every night yeah you stay on my mind yeah du ma guddee du ma naaj yaa ma teg sama place yaa ma jëndee sama njëg yaay sama àjjana foo jaaxle maa la fay njëg barde sa yar ak sa mbaax barde sa ful ak fayda dinaa la ñaanal chaque night parce que mënu la fay la Dip 15 bi 4 bi Dip 15 4 warul yomb waaw warul yomb xaw ma nag kañ lay doon mais gëm naa ni warul yomb. Aussi gis nañ Wally Seck du rappeur mais lu tax ma koy wax ci kii bi mooy dafa ànd ak Samba Peuzzi démb damaa dem bay waaj a tëdd bu dugg YouTube gis teaser Wally Seck Samba Peuzzi. xam nga loolu dafa nar a garaaw parce que Wally Seck rek xam nañ ni ambianceur la Wally Seck xam nañ ni li muy teg dafa neex Samba Peuzzi aussi moom ak flow ak style waaw mooy loolu quoi. dara man la suma dara ñoom ñaar bu ñu àndee def duo non loolu dafa nar a neex loolu moom rappeurs yi lii la ñu indil si seen tëj saison nii nañ tëjee saison bi parce que koor gaa yi waaj ñëw xam naa ne koor yi peut-être duñu génne wala bu ñuy génnee tamit benn lay doon wala ñaar xam naa nii dañuy tëjee saison bi te aussi daa ñu mën a am temps ci koor bi waajal mën a répéter mën a bind ay affaire comme ça nga xam ne bu génnee ci koor gi rek daa ñu mën a balancer yeneen projet yu gën a dóob rab bi yëngu na te aussi xam naa ni lii day annoncé que ni après koor gi dafa nar a gën a dóob kon boog gars yi dem leen suivre artistes yi waajal bu baax xam naa ni koor bu jeexee day indi projet yu dóob.